xibaari bés bi mbas mi lu la béykat wax ci nawet rek ci toolam la ko gisee Moustapha Guirassy mi mbas mi njoosoon ba mu jëflanteeg waa kër docteur gannaaw ba mu wéree sax bu ci àddoo mat naa déglu dem leen ci xëti direct news ci xëtum ñaareel ba feemu day ànd ak galan gu neex feemu nguuru président Macky Sall bii di PSE fem ba Cheikh Kanté mi jëwrin ji ñu dénk wàllu woowee ngay wone ne daal ku dégg daaj la andi tam-tam de l'émergence fëgg galan ya di ci wax lu bari ci njariñ gi nga xamante ne baadoole yi mën nañu koo séntu rek ci mbay mi ci sumbug PSE bi mu ngay yaatal ci xëtu direct news mbirum Senelec bi ñuy lam-lamee fu ne ci way taskatu xibaar ya muy contrat ba dox digganteem ak Akilee njiital réew ma nee na dakkal na ko compteur yooyee ngeen di yaakaar du ñu yegg si kon ku ca yaakaare courant daal ci wàllu wooweeg nañu ko daan waxe doo ca jaare nanu ko sóoraale juróom ci amicalu étudiant ya lànk nañu rek ci njàngum téléconférence janoog sa téléphone ak sa ordinateur portable di xoolante ngir da ca jàng lay wa mooy ñàkkum courant ñenn ca ñoom amuñu téléphone portable connexion yeggul ci goxu ñenn ña ñii amuñu njëgu ordinateur pexe ma ñu teg mooy jaare ko ci conseil communal de la jeunesse muy kuréelu ndaw ñi nekk ci commune ya seeni nafar bu fa jaaree mën na yegg ca seeni loxo loolee la ñu weddee jëwriñ ji yor njàngale mu kawee ma ci seeni kàddu cours en ligne daal ragal nañu buñ ko dooree ligne ba dak mbër yi doon ñaan génnug Luc Nicolaï ci kaso ba bëgg a bëre te amuñuy adversaire tey ñoo tekki Senghor ya rek jëmale ko Thiès ndax Luc bàyyee ko na Ndar mu nga Thiès bu ñu wicceexee tifli xëy na léegi mu yegg si Mbuur mu ngay yëglu rek ngir mën a am génnug nëgës ndiku te ñëw nëgës ndiku rek nëgës ndiku ni ñu koy defee nëgës ndiku ba dund bi yegg si nëgës ndiku ba jot ci nawet bay daal am la ñu dunde gannaaw ñaan daal nëgës ndikoo fi sës ba ñu tàggoog mbas mi